وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel. mbokk yi tey nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu ama am solo la di secret boo xam ne bépp jigéen boo xam ne da ngay sëyi mooy li ñuy wax jigéen ju taxaw mooy jigéen goo xam ne da ngay sëyi te bëgg am doom fexeel ba def secret bi wala nga def lu ko secret la bu am solo te gaaw ci lool képp koo xam ne da ngay sëyi te amagoon njaboot da nga bëgg njaboot fexeel ba def ko. bépp jigéen koo xam ne da ngay sëyi amoon njaboot ba ci yàgg mel ne da ngaa taxaw fexeel ba def ko incha allah suñu borom dina la may njaboot te njaboot goo ci am tamit dina nekk njaboot gu barkeel. xanaa bala ñuy gën a sori rek dañuy def fàttali ci suñu mbokk yi mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné te seen vidéo bi te partage ko say xarit ndax vidéo yi ne dugal ci seen bi yëpp ay vidéo njariñ ci sa te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan te bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi des na la defal seet gu leer nañ ñi incha allah. yow mi nga xam ne da nga bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi tamit man waaye nag groupe bu whatsapp bi am na ay sart yu ñu ciy bokk incha allah rabbi boo ñu contacter rek dinañ la wax sart yi. garab yi kàttan yi mooy garab yi mus xam yi tamit disponible na jamono ji képp ku si yittewoo rek foo mën di nekk ci àdduna bi boo ñu contacter rek incha allah rabbi dina jàppandi lool. kon mbokk yi ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bi. waa secret bi da ngay bind aaya bii ñuy wax afaraaytum ma ta'rusun antum tasruhunahu am nahnu sarihun afaraaytum ma ta'rusun antum tasruhunahu am nahnu sarihun moom ngay dind 70 fois muy xadadu kun. boo ko bindee nii ba pare saafara nga fexe ba wut ndoxum teen nga fexe ba wut ko xooja ko saafara si fexe ba bis boo xëyee nay jiitu ci sa biir maanaam bis bu yàlla sàkk moom amul sangu amul dara naan kese la ku jigéen ki moo ciy naan bis boo xëyee fexeel mu jiitu ci sa biir nga def ko nga xool. lii kenn du ko def ci lu matut 1 mois te doo jël ëmb incha allah rabbi secret bu efficace la te yomba def lool. kon secret bi lañ amul yéene tey partage ko ak yéen di la wax yow mi nga xam ne yaay seetaan tey soog a ñëw bu fekkee ne abonné goo nga abonné te sem vidéo bi partage ko. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar tamit man nga ñu contacter ci numéro bii rek. boobaa foo man di nekk ci àdduna bi incha allah rabbi bu dee seet nga bëgg dinañ la ko defal bu dee listixaar nga bëgg dinañ la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah rabbi. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yu ñu dugal nga man si jot.